ñoom nag war a jamoo ilal maayni al awal maaynu nubuwati saafiya wa sakanul fayaafi wa sawxasu diyaara wala bisu suufa muxtaarina taqasuf ñoom nag ñu daal di tànn nag naan waay bu jëkk ba bu set ba bu sell ba mooy naan waay yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëkk nañ ca kaw ga nag ca tàkk ga ñu daal di nag wétali ko àll ba daal di wéetloo kër ya daal di boobu yonent asalaam sax daana wax naan saxaaba yi jamonoom na leen seen déwoon dégg li may dégg di gis li may gis kon da ngeen bàyyi kër yi dem ci àll bi wala bi su suuf boobu nag suuf lin la tiisi la boo xam ne jëmale loo xam ne lu dëgër la ba noppi nangu sedd ak tàng bu sedd bi ñëwee dalay nuggal bu tàngoor bi ñëwee day sedd loolu te day weex lu ci tax nga mën ko xam loolu taxoon booba gaaye tànn na ko nga xam ne ma ngaa am at wala ay weer nga sol men nëbbu ma boo ko bëggee fóot man nga guddee mën nga koo fóot jël sa kaalal lamboo balaa fa fajar seex xaram mu daal di fendi ma ne nag waxaate laysa bid'an fi diin bal huwa jawharuhu kama jaa fi hadith sharif allati rawahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa huwa shaykhu zuhadi labisal muraqat wa huwa amirul mu'minin nasul hadith ana abi hafsin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala baynama nahnu julus mooy xadisam ba loolu kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam andi woon dëgg loola mooy diine piir ba dëgg mooy tasawuf xadis ba nga xam ne Sayyidina Umar Xattaab radiyallaahu anhu moo ko solo woon moom daa sol mbubu njaxas ya xadis ba nga xam ne ba leen Seydina Jibril alayhi salaam feeñoo ca meew Dihyatul Kalbi ñëw fa di feeñu leen foofu lu am solo si Abdul Karim Touré lañ wax ne aw melam la Seydina Jibril alayhi salaam daa yor bu daa ñëw ci Sëñ Tuubaa loolu lu am solo la nee na ba ñu toogee rek ñu gis am njaay yàlla lu su daal di jublu nga sol lu weex tàll faggut sóorati daal tànk yi faggut mu jaaxal leen loolu nu ma nekke jóge ci àll bi noonu sa dara faggut mu dikk daal di sukk fi yonent bi salaam ba bëti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj lii maa nag islaam ba ca lixsaan yonent bi salaam ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu lam takun taraahu fa innahu yaraaka nga jaamu yàlla rek ba mel ne yaa ngi ko gis ne ko jàkk rek shuhuud amoon malaa'ikatuhu shuhuud Sëñ Tuubaa leeral na ko sax daal ne bu dee gisoo ko it day saa bu lay fay nga xam ne gisoon na la loolu moom lu leer nañu la kon nga xam ne kon liimaan lislaam waaye lisaan nag mooy nga am shuhuud la nga gëmoon muy ashhadu an laa ilaaha illallah nga gëm ko ashhadu anna muhammadan rasulullah nga doon ko jëfee lii di lihsaan mooy nga jàkkaarloo ak moom la ma waxoon saxaabi bi rek ne gis ko ne ko salaam ne ko nag yow kay fa asbaxta noo xëyee mu ne ko man de xëy naa di nekk aji gëm ne ko lu nekk dëgg gu nekk am na dëgg-dëgg jeex mu ne ko luy dëgg-dëgg ne sa gëm googu mu ne ko man daal dafa mel ne maa ma xoolee sama ndeyjoor di gis àjjana su ma xoolee sama càmmoñ di gis sawara loolu su fekkee wax moo tax su fekkee bu ñu saa toog daaw ñu ku mel ne Sëñ Saaliw radiyallaahu anhu daawul nangu ko toog féete ko sow gis naa ko ba tey ko toog féete ko sow day daal di jël loxo bi joxoñ ñàlla ñëwal ci ndeyjoor wala ci kanam ndax gars yi dañuy wax ne boo demee ci Ibris kalam Cheikh Abdou Aziz Dabakh radiyallaahu anhu ma nga naan ñoom bu dee def bu ñu xool na joor dañuy jàkkaarloog àjjana kon mooy loolu sax bi waxoon xoolee càmmoñ dañuy jàkkaarloog ak sawara kon dañuy bañ ko toog ci seen càmmoñ ñu xool gis la ja loolu te loola mën naa wéy ji ndax kon fay kon ji sa waxoon sax bi ne ko arafta falzam
loolu mooy maarifatu billah loolu mooy maarifatu billah foofu nag la gaay jaaroon